Assalamu alaykum Sénégal, assalamu alaykum ñi nga xamantene ñom ñoy béggé sen télévision SM5 ñi nga xamantene bi ñom ñu dëkk ci kër Massar partout fi nga xamné jahaay teugé jamaane li ñuyé yeen ñu ba japp Dakarou jaay yoff yépp ci dugg ci YouTube di ko gis sen kër ci El Capo bi nga xamantene bi kenn dootu ko présenter ci walu sport di kër ci bo xamantene bi ni amna ci xel amna ci talent wa ñi nga xamantene bi ñom ñoo bëgg défar sen yaram da nga fekk ci fi ñu waxtaan ka foré défar yaram yi liggéey man nak nek na ko xamantene bi ni xébuma kenn mak ndo goor jigeen xal lu mu tuti tuti mak lu mak war na la mëna sport ñi nga xamantene bi amna ci ñu febar ba ko dindi nañu fekk fi ci télévision bi télévision baangi fan kër Massar seen kër ci El Capo tay mo ñow tay bari lo chaque mercredi bra sama gaay bëgg.